kutiba farataale na aleykum ci yéen siyaamu koor de ñëw na ci waxtoon yàlla farataal na ci yéen ngeen xoor weeru koor de dama kutiba naka farataale xoon man la dina ci ñaañu ñu xam ne bu may rek ñu def ci xeete te gaa koor gi lu métti métti bu leen ko jàmbate yéen rek kat yéen mas di xoor xeet yi leen jëkkoon yëpp yàlla fa leen santoon ñu xoor te ñëpp rek daa xoor bis nga bu matalee rek daal di woyof boo xamee ne ñëpp bi nga nekk lañ nekk rek lu métti métti daa ko jéema muñ de ñëpp a xoor wala yow itam jéema la xoor rek waa te ñëwee yoon yëpp itam dañ daa xoor waaw bon yéen itam xoor leen yàlla ko booyeen ko taxoon ngeen wax mu yàlla sa koor dafay dem bànneex waaw ba delloo jàmm ci boromam mu sell waaw sori mooy yàlla moo tax be koor kii daay la lu dox diggante jàmm bi waa ak safara de lépp lu yëpp li safara koor du ko def de ayaaman xoor leen ay fan maa doo daat ñi koy niiw xoor leen fan yu niiw mooy benn weer wi rek muy weeru koor te at bi ci weer la ak ñaar benn bi rek nga xoor ko ci xanaa bon su ko dem ba léegi li ci def lu néew la man kaana ku nekk na mu min kum ci yéen mari doon de aji ragg awala safarin ike muy aji dox ba dog xëy na lu war na ko lim min ayaamin ci bés xara yeneen de su fekkee na ni koor gi fa laa fekk nga wopp ba mënu laa xoor wàññil kat bés yi nga ñàkk a xoor ci weeru koor nga fay ko ci yeneen bés um kat ci tukki nga sonn ba mënu laa xoor nga dog wàññil bés yi nga dog de waaw bor la bu ne ci sa baat da nga ko fay ci yeneen bés koor nag mooy jàpp walis lekk ak naan waa ak baneex a sëy dale ci fajar waaw ba ba jant bay soot waaw ñàkk a lekk ñàkk a naan waaye yonent na ne soo xam ne kooram bay lu muy lekk ak naan yàlla amul soxla ci kooram li nga bayee lekk ak naan na nga bay mbole bi yàlla bañ yëpp bul jëw bul nar bul rambaaj bul tontu waaw bul def dara loo xam ne tey lu yàlla bëgg ci bëccëg ba yëpp da nga soppati ko tey kër yëpp ci loo xam ne fay mën nga demal yàlla de ba jëndi so waala la dina war nañu ne ono xattanuñu ko ñi nga xam ne màggat nañ ba xattan suñ koor mooy màggat ñi nga xam ne koor wàcc leen wala xatta nañ ba xattan suñ koor bi di ci taxawu masaakin njot gaa moog loolu ay miskin la de ñooñu jotoo rek leen war waaw ba bu set da ngay na ab pat patam mu ci ñam nga sadaxa ko rek loolu mooy kooram màggat mu jeex ba nga xam ne xattanu ci weeru koor waaw ak ko bi nga xam ne yaakaaru ne gën a yóbbu mën koo fay ci yeneen de amanta tawaa lu coobare na mu xaaran ak ndolli nag moom xaaru mu aji gën la ñu koo xam nag ne muut ma dolli na ci leneen lépp muut def ko muut a gën wala ñaari muut waaye def lu baax rek laa wax de dum dem nag yeen taala mo te xam ne moo gën ba waaye def leen loolu laa wax de waan ko foo moo koor seen xaaru moo gën lakkum ñaa leen de waaye yooyu yëpp day xool ko gën su fekkee ni yaa ngi ci tukki mën ngaa dog tey ci yeneen bés soo xoppee mën ngaa dog tey ci yeneen bés soo dee màggat mu jeex mën ngaa dog waaw te doo fay sax da ngay joxe rek ak njot waaw bët bu set nga natt muut waaye wante soo moo koor seen nag xayrun moo gën lakkum ñaa leen dem na si ñen taala mën a de xam ne moo gën boobu waaye def leen loolu rek yëpp nag lu mën a am ba nga xamee ne yàlla balal nañ la mën ngaa dog sax booy boo xooree moo gën de yooyu le bés yi leen di xoorloo sahru ramadaan mooy weeru koor de mooy weer wi nga xam ne yàlla nga ko tuddee ramadaan de ramadaan wute nañ ñu ne tudde ci tur yàlla ñu ne mi ngi bàyyi ko jël ba aram daaw yi fi gël waaw ndax li muy lakk bakkaat ci jàmm bi naka ab gël di lakkee luñ def ci moom waaw bu lu ci mën a am daal weeru koor da fi weer wa nga xam ne mun si la wasaleef na fii ci moom alquran weeru koor wi nga xam ne tey ci lañu wasal alquran yéen dafa daa def ci am ndawam bu weeru koor jotee rek mu dem ca xaaru Ibrahima di fa wéet rek di fa jaamu boromam ngi bëgg yàlla be waaw ci weeru koor lañu wàcce alquran waaw mu bàyyi ko ci lawil mahfuz jëm ci asamaan di jege jii de waaw ci guddi laylatul qadar ci foofa ci baytul si wala ko Jibril denc nag di ko indi lëf gannaaw lëf waaw ba mu wàcc ñaar fukki at ak ñett yi nga xam ne ci la wàcc rek waaye alquran lépp jóge ci lawil mahfuz ñu jox ko Jibril mu indi ko ba ci asamaan di jege ji foofu ci weeru koor la amee alquran nag mooy dustooru l'islam
li nga xam ne mbooleem atte islam yëpp atte lu dox suñu diggante soloy ñi nga xam ne moo ñu jëkkoon soloy li nga xam ne mooy xew gannaaw buñ dee waaw ca àllaaxira waaw lépp ci alquran la nekk waaw moo tax ba mu wàcc ci weeru koor pour màggal waaw suñ discours boobu moo tax ñi xooral weer wi nga xam ne waaw ci la wàccoon de waaw guddi leetul xadar bi nga xam ne xayru min alfi shahrin waaw ci la jëkke ci la wàcce de nag nga xam ne xam si naa ñëw waaw ca saaru yi naan sa naa fi leetul xadri weeru alquran nga mooy dar ramadan alquran nag hudan lin naa ji jubal su ko ci réer alquran bi nga xam ne fekkoon na ñëpp réer du jubal ñëpp ci weeru koor lañ ñu ko jox de bo bayyinaatin day kaaw te hiri way weex minal hudaa tukke ci njub te lamboona ci njub loo xam ne kaaw te fi weex la soxla ñu di ko wane lim bidal ci yaate wal furqaani ak aji fasale diggante dëgg ak nar ba man shahida ku teewe na mu min kum ci yéen saara teeral weeru koor fal yasumhu na mu xoor ko de képp koo xam ne sax na fi moom ne weeru koor wi teru na xoor rek waaw li koy saxal nag mooy ñaar ñu maandu gis ko wala mbooloo moo xam ne duñ daje ci seen gis ko wala ñaar ñu maandu toxal ko jële ko ci ñaar ñu maandu wala ñu toxal ko jële ci mbooloo wala toxal jële ci ñaar ñu wala mbooloo toxal jële ci ñaar ñu maandu wala mbooloo toxal jële ci mbooloo lu ci mën a am rek dana saxal weeru koor loolu rek koy saxal nag yonentu ne ñun waaw xeet lañ koo xam ne duñ jëkki si ko rek waa calcul waa buñ gisee weer wi xoor rek buñ ko gisee xoor yi buñ ko gisul wañ ñu ñett fukki guddi waa ci baraxlu tàmbali koor xoor buñ ko gisatee xoor yi buñ ko gisul xoor ñett fukki guddi xoor yi loolu waa lu leer la waaye amut seet ci biddiw amut ci seet ci almanaat amut ci dara waaw buñ ko gisee xoor daal buñ ko gisee xoor yi buñ ko gisul dañuy wañu ñett fukki guddi rek loolu moo leer waaw wuute bu bëri bi yëpp ñu jàngatu kay bi laaj nañ saafe yi waaw laaj nañ si dina aali lu tax wuute bëri mu ne su fekkoon ni ñu xamul yëpp noppi nañ kon wuute yëkkati ku jaa dina de waaye xam-xam tombala boo xam ne daal ñu reen ñi ñoo ko yaal de waaw ñi wax te war ñoo wax aman say da ku teewe na mu min ku ci yéen saara teeral weer wa fal yasumu na mu woor ko waman kaana ku nekk na mu ragal nga defe ne loolu fali na lim waxoon sànq mu dellu ko ba mu ba nga xam ne atteb ne soo xoppee wala nga tukki sañ ngaa dog ruxta moomu kenn fa liwul ko lim ne xoor leer itam terewul mu waxaat ko ne moom kaana ku nekk na mu maridan yaa ji ràgg awala safarin i ka mu nekk ci dox waaye def war na comme lim mi na yaawañ ci ne ko xare yeneen de waaw ba léegi fa liwuñ waaw koo xam ne waaw weeru koor fekk dana nga xopp wala nga tukki sañ ngaa dog fay ko ci yeneen de yuridu laaw dana nama yàlla bi kum ci yéen al yusra jàppandal wala yuridu namu bikum ci yéen al hasra ak jafeñal yàlla lim nama ci diinam waa mooy mu jàppandalal jaami waaye namu jafeeral jaami moo tax yonent ne yasbiro wala tu'assiro wa bashiro wala tunaffiro dee leen jàppandalal nit ñi diine ji te bu leen ko jafeñalal dee leen bégal te bu leen dawloo diina wari tukmiro ak ngeen na ngeen matal alxedata lima weeru koor wa wari kabiro ak ngeen na ngeen màggal la yàlla bu weeroo matee na ngeen di màggal yàlla mooy allah akbar ji ngeen di wax ngeen dem ci juleekaay ba alama hadakum bi lawu ci leen yàlla mi leen jubal ba ngeen xoor seen weeru koor waaye màggal leen ko moo tax ngeen na allah akbar wala ala kuma bu ngeen ko tural ngeen ko teewal te ban la ngeen ko teewal ak yàlla